N'oubliez pas de vous abonner sur votre chaîne Tako TV. Tako TV, la lumière du cœur. te boo xamee la ko yàlla may fu mu jëm nga topp ko waaye nit ñi nag xamuñu nitu yàlla borom daraja la ñu xam góor gi daan na ko di dénkaane nee na ndax mbooloo yi am na ci ñu xamagul lu ñu doon ba tey am na ci ñu décoré lu ne ñu am ko te yëguñu ko bu ko defee duñu sol col ga dañuy négliger seen bopp noonu rekk bu dee réewaate nag lu mat a bàyyi xel dama mas di def tournée dem ba ca région Mbour booba ndeysaan Alaaji Amadu Wàdd bu Mbour mi ngi dund no ànd ba mujj ñu taxawal oto yi ci ay garab bi ñu wàccee nag mag mu nekk jël kaalaam takk ci ndiggam benn góor bu baax a ngi ci biir jékki-jékki rekk ni yëkkat di jooy ñu ànd dem ba ca wàll gële ma ne ko lu xew mu ni ma dama xam ne ñi takk seen ndigg ji ñépp awliyaullahi al-kumal lañu mu ni ma tey ñu ngi def seen bopp ndongol daara ngir Sëriñ Babacar Si waaw mu ni ma lool rekk la waaye wax na dëgg keroog ñi ngi àndal ñépp a ngi takk seen digg Sëriñ Muniiru mee nga ca ak cëram ni mu toll ci wàllu yàlla Alaaji Amadu Wàdd nekk ca gannaawam ndeysaan Aman Njaay sàmm ndukumaan sunu mbokkum bopp mi tabarkalla ña ñu àndal ñépp kenn ku ci ne sa cër kenn mënu ko tudd ci wàllu yàlla waaye rekk mission bi ngay dox jaral na la nga dellu di ndongal daara lu am solo la moo tax mag ñi di wax ni kaala ci ndigg la gën a jekk ci bopp ak kaala ci bopp tiitër la kaala ci ndigg liggéey la kon nag kaala ci ndigg la gën a jekk waaw te doomu aadama warul noppalu moom la buur ba waxoon gis ñi ànd ak yonent bi ni ñu ñàkkee doole ni ñu ñàkkee doole ni ñu ñàkkee doole ak yonent bi ni mu daan jëfandikoo yàlla tànn loo ko ni ko yonent bu ne tànn loo naa la nga jël ci sa xeet
fukk ak ñaar ñoo xam ni dootuma teg nit ci seen kaw yow it tànnal mu tànn Xasan ak Xuseyn teg ca Bilaal ca la càng yam ay yaakaar dafa rëy waaw lu yéeme la moo tax Cheikh Al Hadj Malick daan wax ni annaasu qaydun liman amma al ilaha fala tamil ilayhim nadimu nnaasi fi lwalahi daan na wax ne mbooloo lu dul gàllankoor nit ba du àgg ci boromam du ko def moo lay won ni kenn du ko wut kenn du ko wut boo ko wutee ñu gàllankoor la bu ñu ñëwee kese kese nag kooku mbiru sunu borom la waaw keroog bi Abu Talib gaañoo di bàyyi taxu yonent bi jur Ali ak Ali li mu daj ci wanagu yonent bi yonent bi taxaw ñaanal Abu Talib ni ko duma deñ di la jéggalul sa borom xanaa mu tere ma ko rekk aaya bi dal di wàcc ni yonent bi yaa ñi nga àndal amuleen droit pour jéggalu ku ma weddi gën leen ci mu génn ci ñemeetu la ñaanal bàyyi tëxam bu baax boobule pour wax la ni sunu boroom yoonam defal def naa rekk bàyyil bàyyi na waaw loolu la séq ñépp ba ci yonent bi moom it yàlla dimbale ko mu yar waa këram ba seen xàmme ndeysaan njabootam yi ki ci gënoon a sonn mooy ki mu ci gënoon a bëgg Sayyidatuna Fatima yonent bi daf ko bëggoon ba mu ëpp wante sëriñam du borom wërsëg te moom itam du santaane liggéey lépp moo koy defal boppam moom Sidna Fatima dafa mujj loxo yi woo koŋ ndax dama matat toggulu waa kër gi lekk te bu xëyee du am dépense ndax sëriñam barelewul du am dépense te du ñemee laaj yonent bi
ndax sëriñam moo ko ni bu ko laaj mukk boo ko defee rekk ma dee. bu ko defee bu xëyee la muy jëkk a xalaat rekk fu muy jëlee lu mu toggale waa kër gi ak ni mu tedde. ba benn bés nag ñu xëy mu ne ko nag mënul ñàkk tey fokk ma dem ci góor gi wax ko li nu nekke waaw ndax dafa metti. moom it yëg na lor ci boppam te mënalul boppam dara mais kooku nag baax na mu ñëw ci góor gi ci yonent bi ni ko dañu loru de ndax amatuñu lu nu lekk. yonent bi ni ko indi nañ fi bëyu ratt de indi nañ fi bëyu ratt mi ngi fi su la neexee ma jox la ko waaye boo ko fi bàyyi woon ma ñaanal la it dey dara nekku ci. mu ne ko kon ma bàyyi ko fi te nga ñaanal ma. mu bàyyi fa bëyu ratt wa pour yonent bi moom dem wuti fu mu ko mën a jële ci. ca ñaan googa la yàlla sukkandiku def ñi génn ci moom ñépp ñuy sangu xeet jaru ko. ndax itam yàlla moom yoonam. sëñ Babacar boo ne yàlla dafa muñ bu ni muñul dafa dënniirlu waaw maanaam xaritam bi muy gis muy alku yoonam xam na ni lee mu fekk si ko waaw te bu ko fekk see nag metti dootul am abadan loolu moo tax Cheikh El Hadj Malick radiallahu taala anhu wax na ni Jibril mujj ñëwam ci jamono yi nu nekk ne dana am waaye nee na li muy wut si mooy yëkkati si fukki jikko ba dootoo ko gis fenn dana yëkkati barke lu nit def du am barke alal june mën nga ko am du am barke ne dana yëkkati cofeel kenn ku ne di nga ree sa morom waaye kenn du sopp sa morom ne dana yëkkati màndu ne boroom diine yeeg boroom xam-xam yi waxtu wu la neexee nga jënd leen ne kersa dootul am dañ koy yëkkati nee na bu ko defee gune ak jigéen dañuy dëgër bët ne muñ dañuy yëkkati muñ nee na ku ñàkk saalit
ne ñu yëkkati dëddu ba nga xam ni su yàlla dogalul nga di borom dignité daa xemmem loxo ku ne nee na dina yëkkati tabe ne ko joxati danga koy jënd waaye jokk bokk taxul neen daan dem ba yëkkati alquran ñu di ko jàng rekk te duñ ko jëfandikoo nee na daan dem ba yëkkati lislaam nit ñiy jullit te duñu jullit xam nga doomu aadama bala ko wërsëg a gaañ mu gis ko doomu aadama bala ko wërsëg a gaañ mu gis ko. N'oubliez pas de vous abonner sur votre chaîne Tacko TV. Tacko TV, la lumière du cœur.